فاق جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسلين. ki ci topp ci ñu seede yi sëriñ Mouhamadou Lamine nee na wàlliyu yàlla la woo xam ne ñépp nangu nañ ak wilaayam di ab shérif bu bokk ci sëti yonent yi alayhimu salaam muy ku ñuy wax al cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhu. moom de bind na lu rafet lool ci sëriñ Tuuba yónnee ko ab bataaxal ne ko yow Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm tey ñaan yàlla rëbb képp ku la bañ mbaa ku la iñaane ne ko li tax ma bind la bataaxal bii nag damay sàkku ci yow nga bañ maa fàtte te bañ a fàtte xeetu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ Modou Lamine nee na sang bu màggee nii di Cheikh Saadu Abihi su waxee lu mel nii dees ci xamee ne ak laabiire rekk la goo xam ne da koy laabiire jullit ñi di leen joxoñ yiw ak yërmande ji nga xam ne moo nekk ci sëriñ Touba. sëriñ Modou Lamine mu ne ba tey Cheikh Saadu Abihi moomu bi sëriñ Touba jógee Gabon da ko ndokkeel gu yéeme defal ko ay bayit yoo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci bayit waw moom sax wayu ko waaye day bayit wu dëppook sëriñ Touba rek moo tax mu tàmbalee ko xasida ga mooy la muy wax naan xalafa zamaanu la yatiyanna bi mislihi xanisat yaminuka yaa zamaanu fa kaffiri. nee na àdduna de daa waatoon ne dina indi ku mel ne moom maanaam ku mel ne sëriñ Touba. mu ne ko kon nag yow àdduna war ngaa kafaara sa ngiñ googu ndax li nga waatoon moom amut. kon loolu Cheikh Saadu Abihi lam ci jublu mooy ku mel ne sëriñ Touba faat na dootul am mukk ci jamono. mu ne ba tey Cheikh Saadu Abihi nee na sëriñ Touba de ba mu demagul ca tukkib géej ga daa meloon ne wurusu làqu ci biir suuf waaye nasaraan si bañ ko génnee ñépp gis wurus wa gis ab dayoom. nee na sëriñ bi daal daa mel ne wurus woo xam ne daa nekkoon ci biir aw xor kenn xamut nu mu mel kenn xamut lu ca ne nasaraan si génnee wurus wa ñépp gis ko muy melxat lool rafet lool yànj lool ba sax bët mënu koo xool lu yàgg ngir leer gu ëpp. kon Cheikh Saadu Abihi dañuy xamal rekk ne sëriñ Touba ku yàlla lëmoon ay mbiram la te lii nu xame ko si néew ci moom mi ngi sababoo ci jëflante googu mu jëflanteeg tubaab yi. ba tey Cheikh Saadu Abihi nee na sëriñ Touba de ba mu demagul woon ci géej gi daa meloon ne weer waaye ba mu ñibbisee daa mujj mel ne ab jant tiim àdduna sépp ci njariñ lu tasaaroo. nee na man de yéemu naa lool ci sëriñ Touba ndax moom de ginnaaw nattu bi daa mujj mel ne wurus woo xam ne dañ koo xambee cib taal ba génne ko na muy mel cib taar ak daraja yu kawe ak na muy mel xatee. nee na moom daal yéem na sunu borom lool ci sëriñ Touba mii ndax sëriñ bi sunu borom daf koo def muy buntub tuub boo xam ne da koo ubbil bépp murit bu làqu ci moom. mu ne yow diine lislaam maa ngi lay ndokkeel bu baax ci dellu si sëriñ Touba gii ci réew mi ndax yow de kenn gënu la woon tumuranke yow diine waaye fi mu ne nag man ngaa bàkku ndax sëriñ Touba ñibbisi na. sëriñ Modou Lamine nee na est-ce que kii de mooy wàlliyu yàlla wu mag wi nga xam ne la am rek lay wax te it bu koy wax du ca seet dara na mu amee rek noona la koy waxe muy Cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhu. mu jàllaat ci ki nga xam ne moo leen ñetteel muy ku ñuy wax al cheikh Musta'in billah al Kumlayliyu radiyallahu anhu. kookit seede na ci sëñ Touba. sëñ Modou Lamine nee na sunu bokkum taalibe di alxaaji Muhammad Abdullah ibnu Abdurahman te ñu gën koo xam ci Abdullah al Alawi radiyallahu anhu nee na wax na ca téeréem ba tudd an nafaxaatul miskiya fi siiratil bakkiya mu wax ca ne sëriñ Touba de dem gi ma dem ci tukkib géej gi ba ñëwaat ci jàmm ñu di ko gis ci sunuy bët di jàkkaarloo ak moom. nee na loolu de kéemaan gu rëy la ci kéemaani sëriñ Touba yi ndax fa ñu ko yóbbu woon de tubaab yi mosuñu faa yóbbu kenn mu dellu siwaat ci jàmm te dellu seem gii mu dellu si ci réew mi nag mooy tegtal ba gën a wóor bii wane ne sëriñ Touba de ba muy dem ci géej ga coobareem la demee te bu ko neexoon du dem. ba tey borom nafaxaat nee na déggee naa ci Cheikh Musta'in mu wax ne sëriñ Touba de su bëggul woon a dem tubaab yi duñ ko mën a yóbbu mukk te Cheikh Musta'in mii kat ku ko xam ko ne di nga xam ne du waxantu lépp lu muy wax lu nekk da koy wóor te dajee ami firnde te yàlla rek la koy seedeel. ba tey Cheikh Musta'in moomu sëñ Modou Lamine nee na da daan bàyyi ko fa sore di dox ak tànkam ngir siyaare ji sëriñ Touba
te bu masaa ñëw ci sëñ bi bu ko sëriñ bi daan jox ay xeewal di ko jox lu mel ne xaalis du ko nangoo jël waaye bu ko sëriñ bi masaana jox loo xam ne barkeelu la lu mel ne si jaari jullikaay da koy fonk lool di ko raay ci kanamam di ci barkeelu ngir li mu bàyyi ko ci ku tedd ki radiyallahu anhum محمد عليه أفضل السلام مقدم بخير فعل وكلام بداية الماحي نهاية الخيار فضله على الورى ذو الاختيار شهد كل سيد يختار بأن أحمد هو المختار ينقاد للمختار ما سواه فضله فضلا وقد هواه رسولنا فاق جميع الرسل والأنبياء وهو حبيب المرسلين رسولنا فاق جميع الرسل والأنبياء وهو حبيب المرسلين